pour Ousmane Sonko man bëgguma sax di wax ci ay Ousmane Sonko parce que tout simplement dafa nekk nit ku nga xamante ne chaque jour ma ko man leader yëpp ci Sénégal man nangu naa leen accepté naa leen mën naa wax ak ñoom sauf Sonko intéressé wu ma xam nga lu tax parce que man kuy liggéeyal Sénégal moom intéressé man maa ngi nii aw ma poste de responsabilité sama liggéey bopp laa yore mais li ma yàlla wërsëgal as lëf sama jeune yaa ngi nii toog xam nañ dama koy bokk ñoom dama koy liggéey damay ànd ak ñoom bisu nekk loolu mooy chef de parti réew mi dañu toll foo xam ne ku ci nekk li nga am partagé ko ak jeunesse bi parce que jeunesse bi foofu lay mën a xamee ne kii kat nekku fi rek di wax ay waxu kasaw ubbil ay société nga jël ay jeunes ñu liggéey moom il est maire il a au moins un budget na jël ci budget bi na ci comb tuuti wala mu xool ay affaires yi muy teg pas woo ay camion mbalit ak yooyu am na sax ñu si liggéey certes je les respecte mais na def ay structure am na xel jël jeunesse bi liggéeyloo leen ñu ne kat Sonko mi ngi liggéeyloo ay jeunes mais koo xamante ne amoo programme sa programme moom mooy xëy di wax di saaga di wax lu bon président Macky Sall kooku ñun intéressé wuñu waaye dinañ ko wax benn affaire nemmeeku tour bi muy def loolu ay taxawaalu la c'est du taxawaalu Ousmane Sonko gënuñu nekk ay sénégalais Ousmane Sonko gënuñu nekk ay patriotes ñun suñu maam dafa xeex tubaab bi ay armes ay ngàndaay ba génne àdduna kon ñun kenn gënuñu nekk patriote loolu c'est vers les années 1600 1700 1800 donc tey du tey la ñuy jàngal lan mooy patriotisme na arrêté loolu beneen bi mooy ñun tey dañ jël suñu décision taxaw organiser wu mobiliser wu pour aller vers un combat de rue mooy xeexu mbedd parce que léegi fa lañ jëm simi yëre yi simi costume yi simi dàll yi xeex bu laajee ñu def combat de rue raak pour li nga xamante ne li mu fi bëgg a def non loolu duñ ko nangu parce que arrangé wuñu parce que dafa bëgg a jël réew mi bëgg ko delloo vers les années 80 bëgg démb maa ngi gis mu teg photo Thomas Sankara dafa tardé Ousmane Sonko est en retard du leader bu xamante ne bii bu am xel parce que fii àdduna bi tollatuñu si ay Thomas Sankara ay Julius Nyerere man su ma leen wax damay ree sax quoi damay ne kii il n'a rien compris on a dépassé ce stade bi ñu toll c'est le stade des sociétés c'est le stade du digital c'est le stade des entreprises c'est le stade des multinationales c'est le stade ni nga xamante ne mooy entreprise locale yi ñu war a jël n'est-ce pas remobiliser jeunesse bi booster leen ñu dugg si pour liggéey waaye ñëw woon nit ñi dañ wax ay Julius Nyerere ay Thomas Sankara loolu ce sont des histoires endormies debout en tout cas maa ngi woo ndaw Sénégal yi ñu taxaw en tout cas man moom taxaw naa Amadou Makhtar Ndiaye mobiliser naa samay nit taxaw nañ ci dinañu jàmmaloo ak moom li nga xam ne moom mooy sur le terrain pour que projet bu mu am pour jëlaat Sénégal yóbbu ko 1987 wala jël Sénégal yóbbu ko 1620 projet boobu du ma sa antu si kattanu yàlla